على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه bokki jullit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, nuyoo ba gën a rafet te gën a sell te gën a matale diggante jullit ak moroomum jullitam. nee na mi ngi rafet lu jataay bi lool, di bég ci teewaay bi ak liggéey bi. kon kenn ku ne ci yéen na xam ne sant na ko lool, ndax nee na tamit seetlu na ne waxtu wu ne yéen a ngi xeeñtu lu baax te di ko def. te liggéey bii nga xam ne at mu jot ngeen yokk ci seen yitte ak seen pëstéef wane na loolu. waaye na ngeen xam ne lu ngeen ci sonn rekk jar na ko, ndax ñi ñu koy defal lii rekk lañu leen mënal, muy ñaanal leen. te njariñ lu ñu ci xam nun ba di leen ko defal xam nañ ca ñoom lu ko ëpp fopp, ba tax na moo leen gënal lu ñu leen mën a defal. kon li ngeen def ci ay ñaan ba ngeen dalee waaj bés bii ba tey ay njariñ yu dul jeex rekk la ci ñoom, muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi, kaamil yi ngeen wàcce, azkaar yi, istixfaar yi ak qasaidi cheikhna alxadim yi. dafa am ku bokk ci góor yàlla ya ñu koy wax Malik ibnu Dinaar rahimahullah. Malik moomu nag dafa amoon ab dëkkandoo bu jigéen bu ñëw ci moom benn bés ne ko, man de sama doom ju jigéen dafa faatu, biig nag dama gént ñu di ko mbugal mu tar lool ci bàmmeelam, te jaaxle naa ci lool. guddi ga ca topp Malik ibnu Dinaar gént nekk ci jardin àjjana ya di dox ba mu yàgg as ndaw su rafet lool sol yére yu rafet takkaayu ba yéeme lool ci taar ñëw ne ko, xam nga maam? Malik ne ko, déedéet. yow yaay kan? wala ci xurul ayni yi nga bokk? ndaw si ne ko, déedéet. soxna sa ñëwoon démb ci yow di la jàmbat doomam ju sonn lool ca bàmmeelam, man mii la doon wax. Malik ne ko, waaye yow moom lii nu mën a nekke? lu la may martaba bu gaaw bi? ndaw si ne ko, waa ju baax moo romb armeel ya ma nekkoon def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam juróomi téeméeri yoon, yéene ñu yool ba sunu borom jéggal ña fa tëddoon ñépp ci darajee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. al imam al Yaafi'i rahimahullah nettali na ne dafa am kenn ci awliyaa yi ku taxawoon ci wetu bàmmeelu ku ñuy door a rob ba woon ko gannaaw. jenn jëmm ju yor melaw kalbu ñëw ne yomm ca biir bàmmeel ba. nis tuuti mu génnaat sonn lool di xëxët yu metti. wali yu wi ne ko, waa lu xew? waa ji ne ko, lu bon laa ko bëggaloon, waaye sóoratu yaasin moo ma sonal ba gis nga ni mu fuqe sama benn bët bi. ne ma am nga chance ba daawut jàng sóoratu tabaaraka, nekkoon sa ñaari bët yépp ay foq. lii lépp ngir won leen rekk ne njariñal ñaan yi ñu def dëgg ump nañu sax. waaye mbokk yi, bu ñuy ñaanal way dawlu yi rekk di bañ a xalaataale ne du lu ñuy wéy rekk di def. bi ñu ko defee daaw ak bésu tey bi ñaata lañu fi jullee ci ay néew, ñaata lañu fi ànd ci ay rob, ñaata gone, ñaata waxambaane, ñaata mag, ñaata góor, ñaata jigéen, ñépp di ay bokk yu ñu xamoon yu nekkoon ak nun fii di lekkandoo ko naanandoo. ana kan moo ñu ci leeroon ne du fekke tey? ni nga gëme li yàlla wax, kullu nafsin daa'iqatul mawt, ne kuy dund ku ne di nga dee, na nga ko gëme li mu wax, laa taatikum illa baxtatan, ne dee moom yi dalay bett. kon kañ la ak foo koy defee ak ci lum lay fekk lu la ump la. ana kon
kum ci leer ne du bokk ci ñi ñu ñaanal déwén mbokk yi kañ lay ñëw nu muy ñëwee mbetteelam ak wextanam lu mat a xalaat la mbokk mi waxtu woowu mu nay dikkal daañu jaarale fi sa kanam nodd gi nga déggoon lànk bañ a jóg julli ji mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam koor gi la waroon ta nga lànk bañ koo def mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam azaka ji la waroon ta nga lànk bañ koo génne mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam lu la sa waajur santoon te defoo ko mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam jëw gi nga jëwoon diw lu ñaaw li nga waxoon diw lu bon li nga tegoon ci deram mbokk mi bu boobaa daañu jaarale fi sa kanam alali jàmbur ji nga lekkoon te mayu la ko bu boobaa mbokk mi daañu la war rambaaj gi nga daa def bu boobaa mbokk mi daañu la won teqale bokk gi nga nekke woon mbokk mi ci waxtu woowu daañu jaarale fi sa kanam li nga daa nëbbutu di ko def jàpp ne kenn gisu la mbokk mi ci waxtu woowu loo mas a def ci lu ñaaw dina la soof ba fa soof yam dina la naqari ba fa naqar yam ngay rëccu loo ko doon defee waaye kenn du la nangul sëg rëccu te dootoo dëpp kon mbokk yi lu tee ñu wattandiku jëf yu ñaaw yooyu balaa waxtu woowu lu tee ñu rëcc te jéggul suñuy rëcc-rëcc bi ñuy dund balaa waxtu woowu mbokk mi lu àddina neex-neex wala mu yaatoo ko ci yow xamal ne dee naqare na ko bàmmeel xate na ko sa waajur sa doom say bokk say xarit say àndandoo say dëkkandoo ñoo lay yeew ba nga ne ngodd génne la kër gi yóbbu la ci pax moo xam ne yaatuwaayam aggul sax ci genn wàllu meetar ñi la gën a jege ñoo lay sotti suuf ba kenn gisatu la ñu won la gannaaw nga di leen dégg ñuy dem ña ngay dellu fa nga nekkoon ak ñoom sànq rek ci lu matud waxtu dellu nañ ca seeni bànneex di lekk ak a naan di waxtaan ak a ree nga des ak yàlla rek nag mi la bindoon digal la terale war koo lijjante ak yow ëpp ñépp doole te ragalut kenn te lu mu wax def ko mbokk yu lu tee kon ñuy dabu bànneexam ci di jëfe ndigalam di moytu ay tereem balaa booba dina nu laaj julli juróom yim nu santoon dina nu laaj weeru koor wim nu woorloo woon dina nu laaj sunu alal ji matoon a génne asaka ndax génne nanu ko dina nu laaj aj makk gim nu man loo woon te dara teewunu ko def lu du suñ bakkan dina nu laaj nunu daa doxaleek sunuy waajur ndax wormaaloon nañ leen ndax daanañu jëfe seeni ndigal dina nu laaj nunu defoo nag mbokk ndax daanañu ko jokk ndax daanañu sàmmi xàqam dina nu laaj ndax daanañu sàmmonteeg xàqi jullit ak moroomam xàqi dëkkandoo xàqi soxna xàqi borom kër xàqi njaboot xàqi jirim xàqi ki ñuy liggéeyloo xàqi ki koy liggéeyloo dina laaj taalibe bi xàq yi dox diggantee makub sëriñam ndax daana jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem waaye dina laaj sëriñ bi tamit ndax daana digal taalibe bi lu baax te di ko ca jiitu ndax daana wattandiko loo taalibe bi ab safaan te di ko wattandiko moom tamit amul kenn kuy def mbir baa nga wax ko lu dul ne ëllëg yàlla dina ko càmbar la loola yel lool ci pay muy lu rafet wala lu ñaaw yàlla jox la ko fa man ya'mal mithqala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqala darratin sharran yara bokk yi ana lu tee kon nu bàyyi li nu nekk ci jamono jii faaw na di ko wax ngir delloo sa xel yi ndax dara warul ko lu dul ak réer gi jur ak càggante ak topp bakkan seetlu leen ni diine néewee ay taxaw jullit yi ñu di leen néewal doole di yàq seeni der bëgg àdduna topp bànneexu bakkan ak sàmm seen intérêt bopp kese tax na ñenn ci jullit yi ànd ak noonu lislaam bi ci loolu yenn kilifa yi war a àddu di seetaan noppi ci li ñu war a wax moo tax ku ne am fitu wax lu ko neex ak di def lu ko soob lenn ci kilifa yi yablu seen bopp ci jiital gu leen àdduna ak alali àdduna ak seen bakkan jiital ak ñàkk a doyloo seen borom nanuy bàyyi xel seenu njaboot ca seenu woy ëllëg ak bokk yi ak taalibe yi bootu ci ñoom te bokk na ci li yolomal pas-pasu taalibe bi la leen yàlla boole digal moo ko sëriñam sëriñ bi war ko caa wommat du ca gis sëriñ ba bokk na ci li yolomal pas-pasu taalibe bi la leen yàlla maase tere moo ko sëriñam sëriñ bi war ko ko wattandikuloo ak di ko ca xaj bu xoolee gis na sëriñ baa nga cay xuus bu baax bu ma melee nii nag man fa ñu koy waxtaanee ka jàmbat du ma ko fekkee taalibe yi aju ci man
ak samay bokk am ciw naqar lool te duñu ma ko mën a àgge kon noo ngi soññi sunu bopp tey soññi bokk yi nuy bàyyi xel ki tax nu dinu topp nuy bàyyi xel ki nu boole ki tax nu dinu topp li nu Sëriñ Tuubaa digal nu ji ci jiitu te di ci woo nit ñi lim nu tere nu di ko moytu te di ko wattandikuloo nit ñi nu fexe ba ko nu gis gën a naw Sëriñ Tuubaa gën a xemmeem lislaam nu ñoŋal ab deram moom Sëriñ Tuubaa ci di nekk ci li yàlla santaane nuy jiital li neex yàlla ci li neex nit ñi loo jóg di ko wuti ba mu teelaa def li neex yàlla ci loxol yàlla la nekk loo ragal di ko daw ba jàpp ne sa pexey bopp mën na la caa musal ba mu teelaa doyloo yàlla ci noteelug yàlla la nekk loo mën a am ci àddina lu mu bari bari ba nga jàpp ne lu ne mën nga ko bés dina ñëw nga teqalikoog moom koo mën a taxool te mbiri àddina rekk tax ba nga jàpp ne lu ne mënal na la ko bés dina ñëw mu dee bala fi baa nga dee ba ko fi nga mujj nag ci loxoy yàlla mi nga wonoon ginnaaw ana looy lay bu boobaa bokk yi ila allahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun te kullu shay'in haalikun illa wajha ana kon lu tee nu wan gannaaw lépp te taqoog moom mi fi du jóg mukk te ci moom la ñuy mujj bokk julli yi bokki taalibe yi jikko yu rafet yi nu baaxoo woon mi ngi tum rànke ci sunu jamono ji ana ngor ana jom ana fulla ak fayda koo digéel mu war la koo wóolu mu bett la koo ubbil sa bopp mu yàq la bëgg a dund ci ay pexe ak i wuruj ajatuñu seen am ci liggéey ajatuñu seen liggéey ci xam-xam ngir gis nañu ñu néewum njàng lool yor poste yu kawe jiite ñu leen raw fopp ak ñu yor alal ju ne gàññ te seen liggéey mayu leen ko ba tax na kenn nangoo tuta sori ci njàng nit ñi léegi néew nañ fulla lool ba lu xew ñu ànd ca luñ leen woo ñu wuyu ca amatuñu ak dëggu lu ñu wax génn ca sànni sharia fële won gannaaw seen diine umpale te duñu xam lu réeru nit ñi àgg na ci koo bokkulutum ngir mu def lam noonu koo bokkulutu tariqa mu def lam noonu ba àgg nañ sax ci koo bokkulutu sëriñ mu def lam noonu dañoo war a xam ne teqalikoo moo tax boroom xam-xam ba waxoon ne kullu mushkilatin waraaha almaal wal jaah jafe-jafe bu jullit yi am rek boo ko settantalee di nga gis ne poñetum adduna ak daraje adduna ñoo ko lal sunu boroom moo nu gën a xam sunu bopp ba tax na xamoon na ne bu nu nee wa'tasimu bi hablillahi jami'an tamit adduna mën na noo teqale moo tax nu artu nu nenu wala tafarraqu bu leen teqalikoo kon wala tafarraqu di feddali wa'tasimu bi hablillahi jami'an dañoo wax ne sharia lum la teree lu ne day fatt yoon wa ca jëm kon bu nu suñ borom nee bu leen xàjjalikoo tere nañu tamit lépp luy sabab sunu xàjjalikoo bokk na ci liy sabab sunu teqalikoo te yàlla wax lépp ci alquranu karim xeebante di ñaawalante di kokkalante yàlla tere nañu ko yaa ayuha alladina amanu laa yasxar qawmun min qawmin bokk na ci sabab yooyu di ayibalante wala di wane sunu ayibi morom yàlla tere nañu ko wala talmizu anfusakum foofu sax mën nañu fee dégg ne jullit bi daa war a jàppe moroomam ne boppam ndax waxut moom yàlla laa yalmis ba'dukum ba'dan bu ko kenn def moroomam waaye dane wala talmizu anfusakum bu leen ko def seen bopp ku ne kon war a jàpp ne kuy sikkal moroomam wala muy wane ayibi moroomam boppam la ko def bokk na ci sabab yooyu ñaaw njort ci sunu moroomum jullit yàlla tere nañu ko yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun bokk na ci sabab yooyu di lu ñutu sa mbiri morom waa moom lu muy liggéeyee fu mu jëlee alalam ji waa lu mu séq ak jiw kii xawma lu muy lijjanti waaye bés bu seen moroom ma jëm nii yàlla tere nañu ko wala tajassasu bokk na ci sabab yooyu di jëw sa mbokkum jullit di yàqub deram di ko waxal lu ñaaw ak di ko sosal yàlla tere nañu ko bay méngale jëf jooju ak lekk sa yaramu morom wala yaghtab ba'dukum ba'dan ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan fa karihtumuhu kon bokk yi faw ñuy moytu yooyu yépp bu ñu bañee ak xàjjali ko waaye ngir sunu bennoo mën a am te sax te neex faw ñeenti yëf yi at-tahabubu wa taawunu wa taxaawuru wa tazawuru bu njëkk bi mooy faw ñu bëggante soppante yéenante jàmm sallallahu alayhi wa sallam nee na wallahi la yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi dafa giñ ci yàlla ne kenn ci yéen ngëmam du mat mukk fi ak bëggalul moroomam li mu bëggal boppam
ñaareel ba mooy ñuy dimbalante ci luy baaxal suñ tey ak suñ ëllëg di bañ a dimbalante ci luy sabab merum yàlla te bokk na ci loolu di noonale ay bokki jullit wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan ñetteel ba mooy di diisoo di waxtaan di weccante xalaat ci luy rattaxal diggante yi ci luy dëgëral booloo gi ak bennoo gi ci luy defar suñ mbiri àddina ak àllaaxira lii bu amee ak déggoo am ak yëgante am bu boobaa daañu mën a yëkkateendoo di tegandoo ñeenteel ba mooy di demlante di nemmi konte di yëgante sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna rajulan zaara axan lahu fi qaryatin uxra fa arsala allahu lahu ala madrajatihi ay ala tariqihi malakan falamma ata alayhi qala ayna turid qala uridu axan li fi hadihi alqarya qala hal laka alayhi min nicmatin tarubbuha قال لا غير أني أحببته في الله فقال إني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه صلى الله عليه وسلم dane dafa am waaju doon ziyaare ji mbokkum jullitam ci beneen dëkk ba mu demee ba ca yoon wa yàlla yebal am malaayika bi mu ñëwee mu ne ko foo jëm ni waaja ne ko dëkk bii rekk laa jëm ngir seeti sama mbokk malaaka mi ne ko ndax dangaa am looy sàkku ci moom waaji ne ko déedéet dama ko bëgg rekk te yàlla tax malaaka mi ne ko yàlla moo may yónni ci yow ngir xamal la ne bëgg na la moom yàlla ni nga bëgg sa mbokk moom yi te jëmam ji rekk tax bokki jullit yi bokki taalibe yi sëriñ bi nee na kon ci tënk nanu góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax di bàyyi xel dee bàmmeel ak bés pénc ba ñuy sàmmante ak xàq yi dox suñu diggante te gën a bennal suñu bopp tey moytu lu ñuy xàjjale wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu